Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bokk tedd ginnaaw bi ñu sant suñu borom tabaraka wa taala di ko jéggul itam suñu mboole mi rëcc ndax moom dong mooy ki nga xam ne kii moom moo mën a jéggale ay rëcc ndax moom mooy xayrul gaafirin. ñu koy ñaan itam ci yërmandeem ak mbaaxam ak ngërmandeem mu defal ñu alquranu karim di téeréem bu màgg bi nga xamante ne ku ca góorgóorlu nabi ca jàpp ko di ca góorgóorlu suñu borom safoo la nga am teraanga am aduna ak àllaxira. waaye képp koo xamante ne kii dëddu na téere boobu du mooy ko faalew ko kooku suñu borom du la safoo aduna du la safoo àllaxira bi ñu noonu. te nag nit ki dégg nga bés bu ëllëg yowmal qiyaama day bokk ci ñi nga xamante ne nii alquran da leen di booleeg suñu borom daani kii kat waxoon na ni gëmoon na ma waaye góorgóorlu wutoon ci man bi ñu noonu. kon téere bu mag bu tedd boobu ñu ngi koy ñaan moom suñu borom mu defal ñu téere boobu mu nekk lay niital suñuy xol nekk itam la ñuy niital suñuy xel nekk itam la ñuy niital fépp fu ñu nar a teg suñu tànk la ba keroog ñu koy wuy ji moom suñu borom jalla waala. waaye itam bés bu ñu faatoo ba ñu denc suñu biir bàmmeel kër goo nga xam mooy kër bu dëgg suñu borom tabaraka wa taala defal ñu fa alquran mu nekk suñu wettal mi ngi noonu. ginnaaw ci loolu itam ñu ngi koy ñaan moom suñu borom tabaraka wa taala mu julli te salmalal ñu ci suñu yonent suñu soppe ba Muhammad salawatu rabbi wa salaamu alayhi. yonent boobu nga xam ni dafa bokk ci teraanga yi ko yàlla defal moo di ni dafa jëloon dégg nga accord ak yonent yëpp signé benn pacte ak yonent yi nga xamante ne ñoo fi jot a jaar ko commencé ci suñu maam Adam ba ci yonent yàlla Isa yonent yi fi mës a jaar yëpp yàlla dafa am dégg nga benn pacte boo xamante ne moom la signanteeg ñoom yonent yëpp ñu daal di signé. mooy verset bu ku bëgg a dellu ci verset yi mooy verset yi nekk surat Ali Imran boo jógee Fatiha Baqara Ali Imran nga ci topp mooy troisième suura boo jógee ci kaw verset 81 jàpp 83 suñ borom nettal nañu fi loolu. yàlla ne nag wa id axada allahu mithaqan nabiyina wala mithaqan nabiina lama aataytukum wala lama aataynaakum mu ngoog min kitaabi wa xikma summa jaakum yàlla en tout cas yàlla wax ni dégg nga yàlla jël na benn pacte signé na benn pacte ak yonent yi fi mës a jaar yëpp xamal leen ni nag ni dégg nga am na ab yonent boo xamante ne bii dina ñëw te kooku li ma bëgg ci yéen mooy lii la tuminunna bihi wala tansurunna mooy di ngeen ko gëm waaye itam wala tansurunnahu itam nag ngeen dimbali ko nag jàppale ko ci liggéeyam ba muy def dimbali ko jàppale ko la tuminunna bihi wala tansurunna. yàlla ne leen nag aqrartum ndax signé ngeen d'accord ngeen ci loolu ñoom ñëpp xaalu ñoom ñëpp yonent yëpp gis nga xaalu yonent yëpp ñoo wax aqrar naa ñu ne yàlla signé nañu d'accord nañu ñun. yàlla ne leen nag comme signé ngeen ni di ngeen ko gëm te itam di ngeen ko dimbali yéen ñëpp gëm ngeen wax ngeen loolu ne ngeen aqrar naa signé ngeen kon nag fashhadu na ngeen seede loolu yéen seen bopp na ngeen ko seede wa ana ma'akum min ash-shahidin man itam maa ngi ànd ngeen bokk ñu koy seede. kon nag ginnaaw ci loolu comme wax ngeen loolu ba d'accord xoolal ngeen bu baax ba signé ko fa man tawalla ba'da daal seet ak yonent yi kat lay waxal ñi gën ci nit ñi yonent yi lay waxal nga xamante ne nit mënta jaamu yàlla ba àgg ci niveau yonent lu mënta ne nit ki wali rek la mën a yem waaw nga wala yonent yi ñuy tudd mu ne nag fa man tawalla ba'da daal képp koo xamante ginnaaw bi nga signé li ne di nga gëm yonent bi dimbali ko dëpp maanaam rempliroo kii boobu pacte boobu rempliroo ko kon su boobaa nag ba'da fa ulaa'ika humul faasiquun ñooñu nag ñoom ñooy kàccoor yi nag moom gis nga ñooñu ñooy kàccoor yi gis nga te kàccoor yi nag moom wallahu laa yahdil qawmal faasiqiin kàccoor ñoom ñëpp dégg nga ci safara la ñuy dugg ila axiri gis nga kon gis nga loolu dafa bokk ci teraanga yi nga xamante ne yàlla defal na ko suñu yonent bu tedd boobu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. te itam nag dégg nga yonent yëpp da nga gis ni amul ci kenn koo xamante ne ki yàlla waat na ci sa dund lu dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam la amruka innahum la fi sakratin ya'mahuun gis nga ngoo gis nga kon yonent boobu salawaatu rabbi dégg nga wa salaamu alayhi dégg nga kooku mooy ki nga xamante ne kii ku ko safoo itam yàlla safoo la ku ko safoo yàlla safoo la. kon nag ñi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu julli te salmalal ñu ci moom ak i saxaabaam ak képp ko xam topp na ci seen yoon di ci jëm a góorgóorlu ba keroog bis penc tax. ginnaaw ci loolu ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ñaanal suñu borom tabaraka wa taala mu defal leen jàmm ak sutura ak kiiraange mi ngi noonu. ginnaaw ci loolu dellu si nañ ci beneen jotaay yi nga xam ni mooy jotaay alquran karim mu mel ni suñu borom jalla wa ala ci ndimbalam dimbal woon nañu nag ñu jotoon caa am luy tolloog ñaar fukki jotaay ak ñett ba tey war a nekk suñu ñaar fukkeelu jotaay ak ñeent ñu noonu. kon ci jotaay bi passé gisoon nañu nag yàq yi nga xamante ne nit ki mën na ko yàq ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga góorgóorlu ci defaraat sa lam bi waxoon nañ ni boo nee rek ça veut dire que da nga ni in yaaka te su boobaa maanaa bi day changé kon da nga naan iyyaka xam ne bakkat bi du ci am benn liggéey iyyaka
waxoon nañu itam na nga moytu na'bud déedéet parce que boo nee na'bud doon def nga ko fi'l jaazim boo xam ne bii li muy wane dégg nga moo di ne am na benn xarf boo xamante ne bii xarf jazm la buñ fi jële boo xam ne la muy wane mooy day wane ne yow sa bopp nee nga yow doo jaamu yàlla tere nga sa bopp jaamu yàlla waaye da nga ko tere ñeneen na'bud kon na'budu du damma bi il faut mu feeñ wa iyyaka nasta'in aussi même chose nga moytu wa iyyaka nasta'in wala nasta'in ak yu demee ni ko noonu loolu itam dégg nga waxoon nañ jotaay wees léegi nag ñu ñëw xool jaam bi bu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ana lan la suñu borom tabaraka wa taala di wax jaam bi nag bu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in suñu borom ni malaaka yi seet leen sama jaam bee la mu wax loolu mu wax moom sama digganteeg sama jaam la yenn saa yi nga nit nga wax dara mu ne non loolu sama digganteeg sama waay la loolu mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in boo ko waxee fekk ngay julli nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla naan malaaka yi loolu moom sama digganteeg sama jaam la moom kon yow itam booy julli di sentir maanaa yooyu dégg nga loolu daf lay gën a yokk mbëggeel ci alquran karim waaye itam day tax itam nga gën a concentré wu ci julli gi ci boppam kon boo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in muy ab dégg nga déclaration booy def waaye itam nekk ab engagement booy jël muy bu rëy suñu borom da cee kontaan lool daal di malaaka yi ndeysaan dégg leen sama jàmbee la moom kii lii mu wax nii moom sama digganteeg moom la moom waaw sama digganteeg moom kon gis nga yooyu maani yëpp boo koy wax na nga góorgóorlu sentir ko dégg nga mi ngi noonu loolu day tax itam nga gën a yëg neexaayu alquran karim kon ñu teg foofu suñu baaraam ba jotaay bi di ñëw nag ñu dugg ci ihdina siraat al mustaqim eggal saar bi benn yoon wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa sallim ila liqa'in akhar insha allah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh